Assalamualaikum mbokk yi ñuy tewlu ci Ganjay Info tay ñu ngi nekk ak oustaz ñu ngi nekk ak imam Ndiaye di imam ratif bu Ganjay ñu gën ko xam ci Ousmane Ndiaye fasiyene waxtaan nak li nga xamne modi jaar jaaram fimu tambalé ak ba fimu yexi tay señ bi Ndiaye noy nañ la tay wa Ganjay Info ñola sét ci won ngi waxtaané ak yow sa jaar jaar xamna ni ngi koy fala di défé ak ñeneen ñi rek moy oustaz Ndiaye ñan ñoy ay wajuram oustaz Ndiaye fumu dalé ba oustaz Ndiaye fumu aw batay ji fimu toll wa assalamu alaykum wa rahmatullah ginnaw biñ len dalalé sant len gërem len diam contenté ci ñu dum lacc man ma ngi Ousmane Ndiaye di doomu Seigne Babacar Ndiaye ak Ndexali Fall Seigne Babacar Ndiaye ci Ganjay ñepp xam nañ ko ndax problème yu bari fi mo len tougal xal yu bari fi mo len jangal ñu jangal dañu gën ak ay ministre bon way na ñu suñu tassan gaaya la kon ñun walu walu la wa man mom ma ngi juddou tiawon ma ngi juddou tiawon dama demé ba am juroom ñaari at ci la ñew fi ci Ganjay continuer wat ak son papa jang ci mom bu fi joggé dal di dem tengé ci suma Ndiaye pour continuer fof suma jang bon bima demé ba 1987 mene 1987 bon ci la def candidat livre certificat brevet ci école fédération bi apply wat demé di voter tay far atmé ko ci at mom ñaar yépp 88 ci la ñëk dem ci la ñëk genn ndax bobu da fekk Sakhir Thiam mo nekkon ministre de l'éducation nationale gérant enseignement supérieur bo fekk na Elhadji Gueye mi nga xamni mo nek ancien maire fi ci Ganjay mom mo nekkon directeur de cabinet bu enseignement supérieur bu Sakhir Thiam légui nak bon mi déggé bourse yoyu ci la dem contacter ko ñu ne nak légui il faut am nañ bourse Mauritanie mais dañ leen auto kuddu yi université yi ñoo leen di yóbbu bon suñ leen yóbboo léegi dañ leen def concours ku atme toog ku atme wul dugal ci auto yi ñëw mu nekk affaire boo xam ne bu titli woon la waaye man wax dëgg yàlla bon ma bokk ci ñi volontaire pour dem biñ demee ci encadrement wu élage macha allah ndax sélectionneur ma mu bokk ci ñi dem biñ demee ma def concours bi far atme def fa un an far événement Mauritanie Sénégal fekk ma fa 1989 ci la ñu rapatrier ñu ñëw moom biñ ñëwee vraiment après ma toogaat ba 1993 après ci la amaat bourse dem Égypte bon bi ma demee Égypte foofu la continuer sama njàng am naa fa nag ay diplôme doo demee ni ki licence ci langue arabe foofu laa ko amee ci biir sumay njàng am naa fa beneen diplôme boo xam ne maa ngi ko amee ci centre des études pour l' avenir de l' Afrique muy méthodologie nan la ñuy gëstoo ak nag la ñuy bindee kooku it aussi am naa ko fa bon am naa fa aussi beneen diplôme boo xam ni membre UNESCO la mi ngi toppoon UNESCO ci wàllu informatique bon mu composé ay système yi dul jeex lu dem ni ki introduction tout computer waaw operating système waaw ak de kii xëy bis Windows 98 waaw yu bëri ba yoo xam ne composé na ko xëy na mun nga ko lire après mun nga ko lire waaw su defee mu nekk ay office ci boppam ak yim lamb ak aussi système ak programmation comme ni ñu ko doon amee yooyu maa ngi ko amee ci membre UNESCO waaw UNESCO bon bi ma fi jógee encore amaat naa dem naa defiwaat benn formation ci institut salesian Dumbusco moo nekk benn centre boo xam ni italien yi ñoom ñoo ko moom section bi nekkoon Égypte fa lañ ko tudd muy wàllu maintenance. Centre de formation et d' entretien professionnel. Oui. Polyvalent. Waaw ci wàllu hardware ak software bon mu nekk espèce maintenance bi fa jógee
ki bobu parce que amna ci centre bi diko wax non bi nga xamni dafa topone UNESCO amon na ben certificat anglais waaw ko xamni waaw moy correspondance bon bi mu fi joge ci la bima demé ba jéxal jang après nak togal na 1 an yo xamni pour préparer lool défar na fa ben livre bu ñu wax safahat min tarikh senegal après usur moy histoire du senegal bo xamni bon vraiment yalla def na ci actuellement ba arab biñu def ni amna ci buntu yo xamni jëna mu bok ci manuel mu bok ci manuel bon actuellement defaron na benen tir bo xamni mang tudon Alhaj Malick Benedé c'est-à-dire Alhaj Malick devant toi mu nek biographie Alhaj Malick mais non lañ ko tudé won bon ma defaron ko fofu nak bam jeex bon bima ñëw ba Sénégal reprendra ko dal ci bindat dal di defat biographie Alhaj Malick bon traduire nañ way bindat nañ ko traduire nañ ko en français mais nak génné bint quand même mom itam aussi bobu yima ñu ci la ko doga def bima ñëw ba dem def école normale dal di atmé fastef bon bima def sama mémoire bu ñu demandé ban thème ci la joxé école Serigne Babacar Ndiaye ci Gandiaye ak rôle bi nga xamné mom la joué jangaleen waaw jangal ci ko défé ci la ko def ñu nangul mako mu bindu ko ci waaw ci ko défé nak bu ñu paré école normale ci la genn comme ki moy sa wajju waaw moy sama wajju ci ko défé nak légui ci la genn la comme fast def moy bi nga xamné école normale su defé fi suma jaar la bima démé ba génn école normale bon fekk na bima ñëwé dama ñëw ci biir année scolaire bi bima ñëw ci biir année scolaire bi fekk ma ngi ñu ci 2005 bon bima démé 2005 far fekk année scolaire bi avancé na def suma dossier légui déposer ko wayé vraiment ki en ko démé ni ki Tiernoka mo géré institut islamique actuellement bobu da mo fi yoron pèlerinage dal me contacter da bobu mi ngi politique ci apply wat def falat apply wat 2007 légui nak ci lama copté won dég parce que bobu da fek amna ben journal bu doon génné fele Égypte bo xamné mi ngi tudon South Rabita moy voix des étudiants xamnu ko traduire bo xamné nek na superviseur général bi 4 ans yo xamné ma gérer journal bi bon superviser ko bon c'est il y a 4 ans bon bi may ñibsi nak bobu fekk na sama tour jitt na ci lama cer na ko copté vraiment dal di may confier ben journal bo xamni Ablaye Wade financer won mu nekkon 1 milliard pour ñu am ben pour ñu ubbi ben waaw légui pour ñu waaw ubbi ben journal arabe waaw légui pour légui journal bi man mako jité won mais nak ki wala yu bari la amul waaw parce que groupe politique waaw légui ben complexe la préparé won dafa préparé won ben complexe bo xamni dafa am télévision am radio en même temps am journal bo xamni journal bi arab wolof lay don man ma nekkon rédacteur en chef bi bon ñi ngon réunion yi ci étage ci palais vraiment dem nañ ci lu xaw ki mais Barham Diop légui bobu aussi bi may doga ñew bi mu gisé livre yi dal dimay ordre parce que mom mo jité won borom xam xamu Sénégal ak Maroc la bi mu ñewé ni ma dama bëggon nga arrêté côté bobu quoi parce que yow côté loolu ñu mo sarté ci côté bobu quoi mon parce que yow xam nga té am nga avenir bon té Ablaye Wade jéxal na vraiment té dañ lay jappé politicien légi nak motax légui man dama gis ni fofu du sa place parce que sax journa bi xasse genn rek dañ lay dañ nan yow politicien la commencé indil la ay you can xamul adresse bo xamul fi ni ma nak man Barham ni ma nak man Sid Lamine denk na ma ki may na ma ben émission ci wal fajiri bo xamni bon ci walu ligue bi la top bu la nexé man mën na ko denk parce que dama gis lu ma doy bon mën na ko denk gum ba ngay am ci lo japp d'accord on na nak d'accord na en même temps légui far ma def école normale atmi légui ma gis ni dug fonction publique mo gëna assuré ci mo gëna garanti légui nak motax mom ma bay émission bobu waye ci biir bi nga xamni ma ngi def journal bobu téwul ñom jëlon nañu mom Barham amna benn ki bo xamni UNICEF
moko géré won bon Barham Diop mom moko jité won ak Abdou Skebe mi yox tay président voilà Barham Diop bu Kaolack bu xol waaw okay da ngay fane nekkon fala don liggé ak ñom ci walu amna ki yo xamni ci walu plan yi ak yoyu ci len don liggé quoi mais man yaguma ci yaguma ci après mais admi école normale ci la formation bi bima génné ñu avec mo foota Seigne Touba Mambé waaw ban ki la won Seigne Touba Mambé 2007 waaw 2007 ci la dem foota bon ci ben scène la ñëkë jël biñ démé ba am lycée après ñu yobuma ci lycée bi bon def na foota 5 ans ñu fa joggé légui nak ci la lycée franco arabe bu Kaolack bi nek Sinsin ci la doon dugg ubi bon ma gis ni man comme que dama def entièrement arabe kon légui vraiment warna dem fo xamni arab warna ki pour suma tamam na fay ci la compétir far gagner ko bon ci la ñew muy fi nga xamni fi la abal nañ fi sax université de Sinsin na nga fa def na fa 5 ans def na fa 3 ans yo xamni am ben auxiliaire man kan rek fa nek fo non kaw la fi ci kaw la bon fi nek fo nak def na fa ay résultat parce que ma fa ñëk former ay boy yo xamni jël nek am nañ ay nek nañ ay lauréat ay waaw concours général def nañ ko amna lu mat 4 élément non non 4 ki 4 rang yo xamni ay am ay lauréat kan nga yo xamni sax ané nga sax nga am sax nga ngay am fa ndam voilà légui nak biñu démé nak ba ñu ci sama sama grand frère bi nek mak bon ci la ma o nak ni ma nak légui vraiment dama dégé ci parce que non seulement dama gis ni ya wara ñew mais dama gën sax sama papa ne vraiment yo nga na la ko nga ñew quoi après ci la ma ko bo may def va bien nak xaw met ci man ci la ñaan gis ni encore ñewat di dugat lycée day xew 10 ak man ci la ñaan sem kanjay 2 legui ci après fala nek ni di fi jangale ah ya nga joxe kanjay 2 ki ah man ma fay compte pro sus mako xam et na la ko kro mais bu man dañ la fay invité won nonu rek lan dal ci gattal mën na wax ni mo sama jaar jaar moy sa jaar jaar xeyna sa fekk am xeyna tamit ku wax jangale ak jafé jafé ci nek ak yeb balay bop sa dañuy ñëkke ci genn nek ndaw genn sa rew dem benen rew jangi ñakul amna ay anecdote yo xamne ni jangé nga ko fa amna lo xamne def na ko ci yow wala yoy tay tay lan mo la gëna marqué ci lool non jaar jog bi nga dem dem Mauritanie jogé fa dem Égypte effectivement limi gëna marqué moy bima nekké ganjay di jang sama papa ko mo bëggoon la mais lima dan frappé moy démonstration yi boy di def ni bobu ku ñu wax oustaz ba ngi jangal ta fa ousseynou ku ñu wax ay dré di jangali fele mais suma démé ba boy di tari bay gën hadith ak yoyu man duma bëgg lu nekk rew sama bop ci la don ci la nak ñaan sama papa suma laaje sama papa ne ko dama bëgg dem jangi vraiment mënima ah tam fu bay man kenn man ko dédé après ci la togal bu ben bis na ko bind ko lettre arabe bo xamni té nek di ben keur ah té bobu ma ngi fi la fermo ma bind nak genn hadith yi ak alquran ci walu xam xam yama ko joxe mo dir ni ma ki yak bind mu ni ma waw mu ni ma yow yak bind mu ni waw mu ni ma ko dedd gare waw après ni ma lettre bi nang ko denc sodi mi nga jox ko sunu jaay bam xamni yow nek té am nga départ bon ni fi après vraiment lool bokk na ci luma neex nga xamni bind na lettre arabe bo xamni argumenté na ko ak ay hadith ak ay alquran do fi joggé bon bima démé feulé vraiment bima démé xamna lima yobbu won parce que bima démé dama bolé jangi institut islamique sét ñi nga xamni dañu jangone ba ñëpp ci mané ñaan leen ay cours ko démé ni Paté Sow ko démé ni Ahmed Saïd Paté Sow mu ngi génné won journalisme ci la dem bu may formé comme journaliste bu la fay def mi dama di bind mi tax tém ma dem traité ko ñew mu corriger ko am mo nek formation bu am solo ci man mom mo ndeuk defat géographie mom mo tradirone géographie bu ibader bi en arab oui legui nak ko amul capacité la man ñaanon saïd ahmed saïd dia di rek omar dia mu nekon ci radio bi mom itam dafa nek dafa defon histoire générale legui man ñaan ko ko da rakam ku ñu ahmed mom psychologie la defon ilmu nas yoyu man da nank jël te bobu joge guma fi donc lolu bolé fokk jang institut islamique mais andak lolu yépp amone kenn ko may financer mais ma ngi basé won rek ci di ñuy tuddé ay jangi kamila ay forato ak dem journal wuji maximum dem grand frère dem journal journal ak nap ci geej bo ñëwé ñu nek leen dañ dan dem maximum grand frère bi dañ dan dem bi ñu wax baylay ndjay mak cheba fa lañ dan nappé duñ am
daw joxe ci alal dafa joxe ci alal voilà aussi dem di journaloji ci ses par goudi kan du yek même suñu parents biñu géré won sax yego ko Dakar yow yi nga xamni mom gis na ni man ma renté sama bok vraiment luma neex la ko waaw amna solo melni oustaz awna ci walu jang nañ lu bari ci walu nit mbind waaw de nga gis ne yaangi bind ay tire sax xeyna ño xamne ñu ngi fi ñak amna ño xamne yeguñ lolu sax legu oustaz ban combat la fas yene mené pour leewo ndaw yi lo ci bëgg lo ndaw yi tamit xettal lay ci walu xam xam comme tay yaangi ganjay ma sha Allah yaangi tay yaangi top effectivement ndax comme ñu ñamu fat ci walu tire bi mi jëk bind bu defon alajmal devant toi bi ngokay bind bobu da fek ñun ni ba ganjay defé gamu ñun dañ kan def Égypte gamu man mak dan ma dan coordonner affaire bi légui mourid ji di def sen magal lool la bon man nak ba tan géré boy yi def ki bo bi may jéxal nak man leen at mi rek damay jéxal il fallait que ngeen préparer géré sen bop ma poursuivre leen pour corriger leen parce que comme ko deugene jam mën na am do nek ñun ma yow mënul ñak pour nga participer sinon affaire de échec ñaan ma ba finalement ñun ma connait légui comme que gam ñu gëna xamé ci vraiment que tu as ñu bëgg nga indi ñu biographie mom rahima bon ci la dem bind ben tém non rek ñu traité ko tém bi nak ñu gis ñu intéressé nar yi intéressé sénégalais intéressé africain yi ben boy mourid bu ñu xawma nan sék dal ni ma tan li de solution parce que ce tém bi ñepp ko koy ki def ko téré man ko no ki jël matul téré mu ne ma ak kay ni ma ki amna solo bon bi mané bi bind ko volume bi touti na mais xam xam bi yatu na légui wax xolé gis ni vraiment ci maklak bind té bind mi set na ci la demander mufti égypte moy ki nga xamni dina ji yep mo ko yor ci bir égypte mom gis ko sax problème la d'abord légui moy mufti bi légui ci la dem gis ko ne ko pour mo préfacer mako après ci la ko xol mom itam upri or ni ma ñu mën ma est ce yak bind man nga mako dund ko ñew ko trop quoi mo ni ma su nexé nak préfacer mais mako imprimer ma la koy takul ndax contente légui dal di koy préfacer ba nopi defal ma ci 1500 exemplaires yo xamne dama ko may ba nopi jël ay livre ki may mako ba nopi nak yob ma ci secrétaire néw waxtu wo xamé ni soxna nga pour ñëwëte rek ni secrétaire say ñëwëte rek bay mu jall quoi légui biñu démé ba ci kanam bon man logé won ci site des enseignants man dama do di won ci petit ba benn bis mënuma wa yeen nako bu wess def moy site bi ñu def man ko man nek ma site ci ma dir way man ko dir ci dama bolé Faisal benn borom xam benn bu ala jo xam ni bon moma mon usine bi defal pour auto yi pour ci beuti auto yi ba Égypte xaj leer mom day def ay immeuble diko jox marocain yi néna ci la ko mufti naka nak légui ki outal ko nek ci lañ ma géré légui nak yaram suma lepp suma lekk ak suma nan ak suma liyas ak lepp ba nimu ñib ci man suma nekk tokkal fa 5 ans légui bu fa jogé vraiment ba ñew fi ba xol situation bi gis ni livre bobu ñëk ba jeex na ci la bindat bi ci benen version ma def ko et comparé di aw légui nak bu paré légui denc ko amu fu mako imprimé far am ben xar bu nek ambassade bu Égypte nima mufti de tan yeb ñu ngi wax ni def tan yeb ñu ngi wax ci terjemen ne dañu Sénégal ci ben congrès ben sommet bu am fofu té mom bu ci nga bëgg def lay lacc xamna soko gisoon ni di nga contane quoi ci la ni ken lay ñew mënuma bis bu départ dañ ko wax ci télévision parce que mom leppum ci dañ koy annoncer quoi légui bu ñu ñewé mu oma ni ma tay lay ñew mais suba rek mu ngi ko sét après bu ñu ñewé ma bay 2 jours dal dem sét ko ci lima fekk muy añ mo teggi loxo ci lima laaj man ko bon fekk na bobu defarna bi bari legi man laaj man lo soxla man ko fi nekk dal ndax yaangi ligey man ko waaw man ma ci gouvernement man ko waaw man ma lo soxla man ko nak dem bindat livre dama bu nga imprimer mo man ma ko jox mo legi mo yob mok yob wat Egypte defat ci 1500 exemplaires awale ko par DHL xam nga ko nopi nak jox mo contact panna lim doon nek mufti yeb dañ dan jox vraiment lolou luma frappé la légui motax bima ñew man bima mësa gëm moy jang motax comme cela bi ma exci ci moy nan la mëna def moy amona ay avantage pour tok Sénégal pour tok Dakar ndax Tchernoka mi ngi ifan jëlon na sama dossier pour dafa am luñ tuddé ay comptoir amna comptoir arab nek ni fa la mëna ñëw du mur chercheur légui mais
ba lo fatu ndax dama mu jabaay li nga xamne mom lañ xeppu ki ko demel ni ki ibis bi ngay deg bu Moussa Niang ñam tam jess nañ ma fi pour legui ma nek ma géré ko fa la sec mi fi nekkon fi sax d'abord oustad sec mi fi nekkon fa la nek ñew ni jess nañ ma ko ma nek directeur fofu en même temps réservation salaire mais batay dama ko rejeté pourquoi parce que dama gis ni ndono bi nga xamne ndono ndono mo mu eppal solo quoi parce que ñoo motti ci liguey goor bi vraiment mo eppal solo motax bo bima ñewé nak lima def moy ubina ben groupe WhatsApp bo xamne ma ko tudé xam sa diine waaw vraiment yaatuna nak parce que même ñi ma jangal do doon Égypte amna ñoo xamne ñi ngi ñoo xamne ñi ngi Tchèque ñoo xamne ñi ngi Israël ak ñeneen ñoo xamne ñi ngi ci bitim rew waaw fi nekk ni wa def ñu bëreñ ci wa Dakar ñu bëreñ ci aussi ñu bëreñ ñu bëreñ ci lool dal la gis comme moyen bo xamni mën na ko def pour vraiment atteindre sama objectif ci walu enseignement bi quoi waaw téré bi nak mom bi moy li moy histoire Sénégal quoi bo ñu ko mënon tenkat rek touti rek ba say wa mën nañ ko tenk parce que traité na ci Islam ci gagne Sénégal bi fi la tuba bi di lat duggu ak Islam lat fi duggu legui bobu Islam duggu gu fi bobu tuba bi xam nguñ ko ñom duggu non ba am sen medicine mu nek ci walu garab ni muy khas ak reen ak ay xox voilà lolu ci walu medicine dañ doon jëfandiko garab ci leppam xob yaq khas na ki aussi amon na xétu lemay bo xamni ñom dañ ko doon jatt lañ ko doon tuddé so defé jatt yo xamni ay kenn am ay spécialiste kenn ko nek dafa am dafa nek kon spécialiste ci ben ki ño xamni suñ tamé ñangi ku dam dañ lay mo ci bam dañ dabo bant mo ci bam del ci wat ak façon yoy dal côté médecine bi fi tuba bi la ñu islam la ñu nan lañ ko géré won fi bon wax na ko walu culture sénégal bu ñëk nan lañ doon cultiver nan lañ doon cultiver sen dom yi waxtan wax na ko ci parce que moy ñu ko doon awal ci ay kasak ak ay pessine ak ay tiax voilà légui ak aussi bay top mam bay dom top bay ce top ki yoy légui dem nañ ci walu médecine ci walu bon traite na ko ci ak walu ngëm sen ngëm ni gëmé won waaw ni gëmé won walu foi nga gis ni bon li gëmone moy jinné lañ tégon place yalla parce que bofu islam ñëwoko japon nañ ni jinné dal pouvoir bi mu am leneen amako waaw gëm yoyu tax na dañu lon ko won ak jinné yi ba duko ñom bu baax waaw fi nek amul waaw ko ndëkk dëkk bu mag bu nek fexé won nañ ba am jinné jo xamni bon lolu trek na ko ci bir yaatal ko sen ndo yaay xalaat bëss ñew moom tamit nga def ko français comme yeneen yi pour waaw naron na ko nak mais bi moom traduction ko tax ko graw lo bir aussi traduction na ko bu joxon na ko abdass kene mo bon gennagul mais nak am na ko ki ci walu fichier bon sen gam def en tout cas def na ko bon da demé ki duguna ci encore ci walu empire yi empire parce que gis na la empire du Ghana empire du Songhai empire du Mali bon fiñ déparé ba fiñ téré ya nga gis ak roi yi nga xamni ñoo nekkon ci biir Sénégal ya nga gis ni la ñu le décrire ya nga gis ak aussi Islam bi bam du joggé ci Makka ba au Égypte ba exi fi waaw aussi coquette aussi traitement aussi ak tuba bi biñ ci dugg ci nak pour coloniser ñu ya di encore rôle ak islam bi bi fi dugusi ndax islam bi mo fi jitu tuba bi voilà traite na ci lu bari bari ba tuba bi fi dugusi bi fi denis dias ndeke jaar def kemb waaw ba ni évoluer nga xamni commencement bi dou lolo ko xona jox ba ni ñu coloniser ak ni don naxante ak sénégal yi ba bi affaireu goré bi ñu ko commencer def jam wa ko re traité na ko ak ni normal traité suñ mami yoy traité na ko ci ak aussi legui walu dug ci walu aussi ñom la jor nek ni dama traité na ci ki royaume du jolof ya nga gis jolof jolof ak yu bëre bëre lo dem ni ki kayo kayo waaw ak walu ak collectivité de Libou ak Casamance
yoy yeb ak asi sen sen lool histoire da ba oustad yi dafa melni amna ben ki ci walum histoire wa parce que ñun man ma ngi def étude islamique la langue arabe d'abord bon suma fac bobu la génné étude islamique la langue arabe lepp lu concerne l'islam l'islam jël na ko langue arabe aussi xam nga dafay dem ci walu literature ak histoire ak yoy yeb di ko don xam kon jamono yi seigne mustapha seigne abdou ak seigne mustapha bou ki ci ligue arabe biñ tégon bobu fum la fétu mom ya ngi won sénégal wala Seigne Abdoul Aziz Al-Amin waaw fi nek ni parti saw bobu parti saw bi nga xamni mo doon defal journalisme mom mo nekkon brad wa Seigne Abdou ci walum bind lu discours bu mësa def presque mën na wax ni mom moko bind mom nak def ma tafon ci bopam Mustapha si ma fa nek ni actuellement fi nek suma xarit la Seigne Mustapha Seigne Abdou waaw non non Seigne Mustapha si Boulouga mom mo gérer ki bo ngay wax moté ki bi ni association bobu depuis 1962 ci lañ ko rek nak officiellement waron toll ci 37 association la sangal moko signé won jox ko feuveur bo xamni mar d'état li machallah lol la vraiment légui koku ci jaan ci lu bari mais en tout cas biñu démé biñu coloniser ak ni doon empêcher gañ ci walu adjiek wala façon ak aussi ni njangu France bi étape bi mu am indi na ko nga xamni ci commencement bi dañu ñew émalé ku jang arabe ak ku jang français dina fay même indemnité ba biñu éliminé ba di commencer demander nak ay pour balabalisation ak yoy biñu démé ba école yi ñëk samp nga xamni ndar fa lañu ñëk sampé dëkk bu nekk ak mi nga xamni samp nañ ci école français indi na ko ci légui programme français bu buñu ñëk dafa nekkon programme christianisme religion christianisme du langue ni comme niko nit ñi fokh ni singam la waaw mais ginnaw gi nak lay dogu ci né ki opinion christianisme mom lañ fi doon instaurer légui langue bobu aussi ñom dañ ko defal armée parce que déggul ci bopom néna langue français ligéyul na France lu armée français ligéyul France ça veut dire moy ñu ñoko xéet mais ñom xéet ñu ko parce que France su fekkon mok jassem rek la ak fétalam yaa ngi gis pouvoir bi mëna am ci réew mi manam langue bi accès bi mu am ci monde bi même ak doole ji mu am ci aduna lak bi boole nak ci diko ko may wala ci diko ko may sa ko defé nak non la démé ci top Sénégal bi ba ñom lak jor ak ñom ni top Lucas Mass ni yeb ba ex ci Senghor mo nek premier président mo nek fi juddo fi yaro diplôme yi am yëm way yaa ngi ci yeb indi nañ ko Ibn National bi lan la signifier mo nek ni ak drapeau Sénégal mo fait bi lan la signifier jaune bi rouge bi ak bi deux bi étoile bi yaa ngi ak legui ban drapeau mo fi nekkon bi drapeau Sénégal tass ñu nga xamné bobu drapeau bobu dafa amone format bopom bon legui bi ba bi Senghor démé Abdou Diouf ñew mom itam aussi biographe ak lepp lo xamné dina ko bimu jëlé fofu nak ba ci Abdoulaye Wade ci Abdoulaye Wade nak ba dafa ak mom bobu la doon fi bobu ma fi ñew tax ñu la téré jëjë oustad defé na né waxtaan yu amna solo xana bay rek nga def tagato defalam ñu ñaan tamit voilà vraiment di len gërëm di len sante di am contenté trop ci rencontre bi parce que wëtël la té aussi mom ñun mom lañu dundé parce que culture yëpp dañ la langue bé wuté parce que xam xam ci bopam bon or la légui langue moyen la rek bo xamni ci ngay aw pour égg su ko defé xam xam bu nekk ni mën ci egg ñu bari dañuy jom ci walu langue arabe yaakaar ni ki jang arabe mënu diine rek la jang or que c'est le contraire ñu nekk am sama collègue yo xamni agronomie lañ def ño xamni médecine lañ def ño xamni commerce lañ def yaa ngi gis ñu nekk ni lu ne di xam surtout temps bi walu informatique bi tax na lepp dañ ko traduire en arabe ko traduire en français en anglais motax bo ci côte rek mën nga egg fi ñu egg xam lu ñu xam so fait vraiment dina gërëm di ñaan yalla seen ki bi c'est bi jann ko yalla def radio def télévision vraiment ba mu egg seen wax egg di leen gërëm di leen sante di profito di gërëm jël gërëm yow jox di gërëm sa collègue yi nga andal Salim Salim
ak fal sama xarit sama elebron waaw asi di gërmalé ndaw mi ak di profito di gërmalé elas gay parce que mom ñëk mé chance ma genn parce que bi may genn de mortel bu mo nekkon tecteur de cambre en enseignement supérieur mo nekk grand bu correct bu sérieux bu ñak xaxan mu jik ma nak parce que ba légui fi nekk suma excès fi al moy mom jouer na ci waaw ma ñu di gërm di sant jëna jëf Oustaz Ndiaye di mom imam ratif bu Gandiaye Info delo na ndukal di